asalaamaaleykum wa rahmatullah 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 Walf Sénégal wit fee rek ci vidéo bu gàtt rek ku nekk xam ne tey actualité bu am solo lañ bëgg indi ngeen déglu nu baax a baax a baax Inde dafa am lu fa xew lan moo fa xew mooy problème mu iPhone rek ku nekk xam ne ne iPhone moom bu génne rek indi problème ci àdduna bi voilà Inde benn xale bu góor boo xam ne nii voilà bëgg na benn iPhone voilà papa ji jëndal ko mu ne ko boo ma ko jëndalu danaa xaru ñu yaakaar ne ay caaxaan la mu dem ca montagne ma gën a sori voilà nga xam ne ba mu demee foofu noonu mi ngi taxaw foofu ni papa ji boo ma indilul iPhone 18 dinaa xaru moom moo xew ca Inde moo tax foofu da ngeen di yar seeni doom parce que bu leen gis dara mu xew fu sore nga jàpp ne loolu mënut a agsi ci réew mi te daanaka mën naa ne agsi na ci réew mi ndax iPhone moom bu génne rek ay problème képp lay indi ay scandale iPhone heure bu génnee maanaam ay problème képp lay indi ci àdduna bi ndax xam nga kii bu ko ay waajuram yi yaroon duñu dee tey jii ndax ñoom ñëpp dee nañ ndax ma nga ne ni baay bi iPhone 18 la bëgg voilà baay bi di ko naxtaan ndax dem na ca montagne ba gis nga yaay ji mais ànd naag yaay jaag baay ba yëpp faatu nañ ndax gis nga ko ca montagne bañ taxaw voilà ñu daanu lu sori ñu faatu ñoom ñëpp lii yëpp lan moo ko waral mooy ñàkk a yar sa doom moo tax waajur yi nañ góorgóorlu ci doom yi te matériel yi lu mel ni ay iPhone ak voilà xeeti xujur yi nga xam ne ni léegi nit ñi dañ koo bëgg ba nga xam ne rawatina xale yi nga xam ne niñ bëggee téléphone nañ koy éviter bu baax a baax te yar leen te leen i soreeleeg téléphone yi ndax gis nga iPhone moom heure bu génnee def dégâts iPhone bu bees heure bu génnee def ay problème naam problème bii ngeen gis déjà gën a sedd am na ñoo xam ne fi mu toll bu iPhone génne tàqali ko noonu seen sago bu ñu ko amul rek dañu mel ni ku dof voilà kon yaakaar naa loolu yëpp dafa am sayatini yoo xam ne nii ñoom ñoo programme loolu yor ay ensanda voilà maîtriser adduna bi téye adduna bi voilà di manipuler adduna bi nu mu leen neex te mënuñ ci dara ndax gis ngeen ko tey iPhone a ngi nii ñi ko moom ay franc-maçon lañ voilà iPhone a ngi nii tey jii voilà gis nga ko ensanda la ñor jamono bu ci nekk buñ ca eggee danañ génn téléphone boo xam dafay cher goo xam ne ni te nit ñi mënuñu koo ñàkk bañ a am tant que yoruñu ko seeni loxo rek duñ ko ñàkk bañ léegi nag boo ko yorul gis sa morom yor ko noo mën a def ba am ko danga ko am voilà gis ngeen moo tax iPhone ay problème kese la léegi nag iPhone 18 def na benn dégât voilà ñu xool la ci kanam te iPhone 18 dafa seer voilà iPhone 18 mi ngi jar 3 millions lu topp te 3 millions képp ku ko yor di ko def ci iPhone te da nga gis ñoo xam danañ ko jënd voilà di ko ŋàbb seen loxo yi bu ñu ko doon jënd sax ŋàbb ko benn yoon wala ñaari yoon nit ñi gis ko dong ñu jaayaat ko voilà ñoom sama fu loolu lañ ci bëgg voilà am ñoo xam dana leen jaral dem voilà tayle seen maanaam daal iPhone daal moom heure bu génnee daal ay problème képp lay indi defagul na dégâts nag fële ca Inde voilà gis ngeen famille bi moom seen doom ji yóbbu na leen monsieur Banaaru lay boo xam ne ndax ñoom ñëpp faatu nañ ci iPhone 18 bu mu bëgg dong voilà nañ ma ko jëndaluñ ko xaru na ànd ak baay baag yaay ja xaru voilà kon iPhone 18 a ngi noonu luy jar 3 millions nag 3 millions moom koo yor da nga mën a am 4 kër wala 5 terrain yoo xam ne yaa ko moom kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax iPhone a ngi noonu foofu la tolloogoon génnati na ma ngay def yi dégâts iPhone 18 voilà beneen bi ci des tamit moo di lu jëm ci wàllum mœurs loolu tamit bari na trop ci Sénégal te ay xale yu ndaw lañ koy def te ay xale ñoo koy def xam nga maanaam tey lii ñuy wax mbirum njabar ak yooyu noonu dafay dugg ci biir franc-maçon yi benn lañ kiif ndax tey ji buñ nee xale bu jigéen bii dañ koo iri ba pare ray ko ki ko ray lan moo tax mu ray ko alal voilà parce que gis ngeen lañ ko ci digal lépp kan moo ko digal sëriñu tariyaax voilà kon sëriñu tariyaax ñi lii ñu nekk ni mënut a génn li franc-maçon yi nekk ñoo bokk benn kër ëllëg gu nu jëm ñoo bokk wenn yoon ñoo ko bokk c'est que voilà ñee dañoo xaw a nekk ñu kawe rek voilà yor koom bu dul jeex voilà waaye ñi yoruñu seen kii am demewul noonu waaye dañuy jël nit ñi di leen sacrifice loo ay nit ndax xam nga xale bii tooñul kenn jàpp njaamuram maandu gis ngeen seede yi ci moom voilà mu nekk xale bu ndaw mënoon naa doon lu nekk ci réew mi voilà benn waay boo xam ne bëgg na alal demul toji xuti xataam gi daal di jàpp doomi jàmbur ray ko voilà aywa léegi ñu tëj ko muy lekk alalu Sénégalais yi loolu dafa yomb trop
moo tax képp ku fi rayati nit dañ koo war a wane fang dang ñëpp xàmmee ko bu baax a baax a baax a baax te tamit war nañoo egg foo xam ne maanaam képp ku rayati nit ñu ray la lii bis buñ ko attewul ci réew mii chaque jour saa su nekk da ngeen gis ay nit ñu ray te dara du leen ci fekk ndax ka mu rayee ne ñàkk na bakkanam bu ko leeree nag bu rayee nit ñu ray ko billahi kenn dootu ray wala ray gi dana raar lool kenn dootu ko daal di dégg mais yow wutum alal kese nga dem ci sëriñu tariya mu digal la ay sarax ay yoo xam ne voilà nga dem ba ray ci nit ngir deret joo bëgg a jël pour nga am alal mais yéen lan moo leen dal moo tax ñu baree bari jaay nañ seen àllaaxira jënd ko àdduna boo xam day jeex yow li nga soxla matériel yi yëpp bis boo ko téye rek doyal ci sëkk da nga naan man lii jërul woon may rey nit wala jërul woon man kii parce que li nga ko téyewul moo tax mais alal du dara bis boo ko téye rek nga xam ne du dara léegi nag yow fekk yow jaay nga sa àllaaxira jënd ko àdduna voilà léegi nag sëriñu tariyaa yi nga xam ne nii ne dañuy dox ci loolu moom na leen leer na buñ ko xamee buñ ko xamul ñoom ak franc-maçon yi ëllëg ñoo bokk kër gu ñuy jëm ëllëg muy sawara parce que ci lu bon la ñuy xëy di ci gont kuy xëy ci lu bon di ci gont nag ndax kuy digal nit koo xam ne xamul dara ngir alal ju mu bëgg nga topp ko ci loolu noonu naan ko boo defee lii doo defee lii nga yaakaar ne loolu yow moom aywa bu ëllëgee boo dee moom am àjjana ju neex yaa ngi nax sa bopp boo tuubul ba gaaw génn ci yooyu noonu parce que loolu ay njabar la te njabar baaxul voilà yonent bi da ko doon tere ñu bari ñi ñu baax ñi dañ ko doon tere kan nañu bàyyi lii ñuy def voilà parce que moo war a rey gu bëri gii alal képp moo leen dugal ci rey doomi jàmbur yi ngir deret ju ñuy jël wala karaw wala lu mën a doon maanaam bu fekkoon ku rey rek ñu rey la léegi ñu génn ci lii yéen ñi nga xam ne ay sëriñ tariyaaxa ngeen nag pare leen tax xam ne ni suñ borom mi ngi leen xaare ay xuri sawara yoo xam ne ni wallahi kenn xamul yemukaay ba fa mu toll na leen leer ni yéen ak franc-maçon yéen a bekk benn yoon wu ngeen jëm wenn yoon yéen a ko bokk yéen a bokk génn kër gu ngeen di tàbbi ëllëg parce que ci lu bon ngeen di xëy di ci gont aywa mu ngi noonu waaw beneen bi ci des tamit moo di leen naan képp ku xeeb sa ndoona rek wala xeeb sa musiba damaa xam ni yàlla indi nañu ay borom yi xam-xam yoo xam caaxaan moom xoolal doxu na ci ku ci mel ni Mabouba Diagne mi nga xam ne xam-xam kese la te liggéey doo nga ko ñor te am réewam rek a ko ñor te international ñoo ko soxla moom Mabouba Diagne ndax xam-xamam bu rëy ak projet yu rëy yoo xam ne am na ko pour Sénégal sàggane nañ ko nag ba mu jël projet boobu noonu yóbbu ko Guinée voilà lii yëpp rek mooy tardek Sénégal rek lii yëpp rek mooy ay dirigeants yoo xam ne xamuñu te bëgguñu ko xam ku leen jiite moo tax Mabouba Diagne ngi nii di borom xam-xam xam ngeen ko bu baax ay caaxaan dara la ci amul mu yor projet boo xam ne ni réewum rek moo ko ci doy aywa sàggana nañ ko nag xool nañ ba mu jël projet bi yóbbu ko Guinée léegi nag gis nga ko tardement baa ngi ne chaque jour Sénégal di gën a dellu ginnaaw ndax dañoo ginnaawal borom xam-xam ni chaque jour ma di ko wax kan nag Mabouba Diagne am na fulla ak fayda comme international adduna bi yëpp ñoo ko soxla ci xam-xamam bu rëy Sénégal buñ ko amee sàggane ko ba mu dem yoonam aywa ñun la rek voilà kan yaakaar naa ne mi ngi noonu kan Mabouba Diagne mi ngi noonu projet bi mu amoon pour Sénégal comme moom wax dëgg yàlla borom xam-xam la ci xam-xam lay dox te ay caaxaan waxu ci dara voilà mu am projet pour Sénégal ginnaawal nañ ko xool nañ ko sàggane nañ ko ba mu jël projet mu yóbbuwaat ko Guinée aywa kon ñun la voilà ñun moom yàlla ñu yàlla yërëm. beneen bi ci des tamit moo di ku nekk xam ne tey la guddi gàmmu tey la bisu gàmmu bisu ñaan la bisu fàttaliku la voilà bisu bëggante la bisu ñaan jàmm ci réew mi la bis bu barkeel la voilà bisu ñaanu yokkate la réew mi am jàmm voilà yàlla musal ñi ci ay musiba ki bala voilà bu ko defee nag voilà bisu gàmm bi nga xam ne ni tey la lu waay ñaan rek suñu borom voilà defal la ko voilà te nit ñi kenn ku nekk yaa ngi jëm ci barab yi fasanti koy ngir gàmm ci voilà yàlla na yàlla nangu suñuy ñaan kàtt na suñu borom ñu teewaat ko ay déwéni barkib Sëriñ Touba voilà beneen bi ci des tamit moo de ku nekk xam ne ne maa ngi ko wax léegi nii mooy franc-maçon yi rek voilà la jël 8 adduna bi voilà ñoom dañoo fexe ba téye koomu adduna bi di manipuler doomu aadama yi di jël doomu aadama yi di leen def loolu lu ñu sëñto bañ a def lan moo ko waral xam nañ ne àdduna koom ak xaalis képp lu nit dugg moo leen ciy dugal moo tax ñu téye àdduna bi di manipuler àdduna bi di def lu leen neex wala yii ngeen di dégg yëpp tey jii nekk ci àdduna bi daanaka ñoo ko moom voilà lu ci baree nga xam ni am nañ doole am doole goo xam ne nii daanaka mën naa ne mucc ci ñoom yombul waaye nag gën leen a farlu bu baax a baax te gën a amaat taxawaay te xam ne aaxiru samaan la ñu nekk mujjug jamono voilà faaw am ñoo xam ne fiir gi moom di leen jàpp muy fiiru saytaane gi ndax xam nga saytaane yàlla da koo dooleel voilà doole ji mu am nag moom moo ko sàkku waaye xam ne ne
ëllëg gënu jëm ëllëg dara du ko fa mus waaye léegi nag kon xam na loolu dana am ñu mu yóbbaale ci këram ga nga xam ne ni moom foofu lay dëkk ji muy këruk sawara moo tax nag tey jii nga gis ni àdduna moom xaalis bi mooy tax maanaam xam nga nit ñi di kërti di rey seen bopp di dugg ci loo xam ne ni xamuñu ko voilà jël seen àdduna weccoo kook seen àllaaxira voilà loolu nekk loo xam ne ni lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax moo tax moytandiku leen ay nit ñoo xam ne dañoo lëkkaloog ay saytaan yi voilà kan loolu yaakaar naa ni bu ngeen ko defee rek mën ngeen a mucc àdduna nag mucc fi yombul ndax comme koom mi lañ ñu tegal ñu matériel àdduna yi xujur yeeg kër yu rafet yeeg yooyu bakkan nga gis ni maanaam nit day jékki-jékki am loolu noonu te xamoo nu mu ko amee yow doo jéem a góorgóorlu ci la nga ne faaw rek nga jéem a lëndatu faaw nga jéem a xool voilà ba xam kii ci lan la nekk léegi nag bu fekkee daa nekk ci sayaatin yi voilà bu ko defee nag mu iri la dugal la ci sayaatin yi voilà nga xam ne ñoom dañuy bëgg morom voilà comme min yor xam na ni ci sayaatin yi lañ ko jëlee waaye pour nga jëlee ko ci sayaatin yi faaw nga am noo def léegi nag loolu noonu dafa mat a moytandiku bu baax a baax a baax a baax adduna bi de yaakaar naa ne mucc fi moom yombul waaye bu ngeen góorgóorloo tuuti rek man ngeen a mucc ci àdduna voilà parce que àdduna nag chaque jour saa su nekk gis ngeen comme li ma leen di wax lépp a ngi taxaw ci sa kanam yow nag yaay xool nooy moytandikoo kan nag sama gars yi 94 Sénégal lii la lay indi